alhamdulillah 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 asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waa daayira Ahlul Fathi Ansaaruddin ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen chaîne YouTube. الحمد لله الذي يكور الليل على النهار يكور النهار على الليل maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy jël guddi toftal ko ci bëccëg jël bëccëg itam toftal ko ci guddi maa ngi seede ne kenn du yàlla ku mooy yàlla moom dong amul bokkaale seede itam ne suñu sang Muhammad jaamam la yonentam la ñaan yàlla moo julli te sëlmal ci suñu sang boobu kii suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci ñoñam ak ci sahabaam ak ñu leen topp di rafetal ba bés fecc ginnaaw loolu yéen jaamu yàlla yi jamono wër na ba del siyaat borom googu yóbbaale na ci lépp ci coobare yàlla mu neex leen wala mu naqari leen fukki weer ak ñaar jàll nañ ci suñu dund ndax mbokk yi ci àpp boobu ci diir boobu ana lan lañ ci def ci li ñu yàlla wërsëgal ndax li ñu war suñu digganteeg suñu boroom ak ki ñu bind def nañ ko wala déet ndax li ñu war ci suñu digganteeg umma bi muy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax def nañ ko ndax def nañ lu war suñu digganteeg doomu aadama yi ndax julli yi ñu doon julli ci at mi yépp yàlla rek moo taxoon ñu koy def te ndax defee nañ ko itam te na mu gën a matee wala boog ndax julli yi ñu doon julli seytaane am na ci cër wala bakkan am na ci cër demit nag loolu mën nañ koo wax itam ci suñuy koor ci at mi waaye itam suñu asaka yi ñu génne ci at mi waaye itam suñuy sarax ak suñu aj ak suñu jëflanteeg doomu aadama yi ndax loolu yépp def nañ ko ci yàlla rek tax wala dañu am na bakkan am na ci cër wala seytaan loolu nag ay laaj la yoo xam ne dafay war ci ku nekk ci ñun mu tontu ci boppam mu xoolaat lam doon def moom moo ci tontu boppam mbokk yi ci yàlla nañu xisaab suñu bopp balaa ñu ñoo xisaab loolu la al-Faruq Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu daan wax ne haasibu anfusakum qabla an tuhaasabu xisaab leen seen bopp balaa ñu leen a xisaab wa tazayyanu lil ard akbar mu ne na ngeen waajal itam bés ba nga xam ne dañ ñu gaaral ñun ñépp ci kanam yàlla mu ne foofa nag ki nga xam ne xisaab dina yo woyof ci moom mooy koo xam ne xisaaboon nga sa bopp fii ci àdduna hadis boobu Tirmisi yi mooy ki ko solo xisaab nag ci alaxira day tege rek ci dëgg day tege rek ci ay fait loo defoon rek la ñu lay xisaab bés boobaa ku nekk ci ñun yàlla dina la génneel ab téere boo xam ne lépp loo fi defoon ci àdduna mu bari wala mu néew dañ ko ci bind te yaa koy liiral sa bopp itam nag kon bés boobu ku nekk yaay xisaab sa bopp moom la aaya yi di junj yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura
iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wala tadru waziratun wisra ukhra wa kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. yàlla subhanahu wa taala ne bés boobaa bépp doomu aadama lam doon jëf dañ ko koy gàllal ci doxam mu takk ko ñu génneel ko ci nag téere boo xam ne bu ñuy wasaare la bu ñëpp di xam. yàlla ne ko yow doomu aadama bi tey jàngalal sa bopp sa téere bi tey doy nga xisaab te bopp yow kenn. yàlla nag ne képp koo xam ne jub nga ca jubal fii ci àdduna nee na sa bopp rek nga koy defal waaye ku réer itam bañ a topp njub nee na kooku itam les conséquences yaa koy gàtt yow kenn. mu ne amul benn bakkan boo xam ne dina yenul moroomam bakkaar ku nekk bakkaar yi nga def ak jëf ji nga def yaa koy yenul sa bopp. amul kenn koo xam ne àllaaxira dina fa mënal kenn dara lu may mucc ci coobare yàlla. yàlla ne man yàlla maandu naa ba nga xam ne du ma mbugal benn xeet lu may ne dama leen yónni ab yonent. parce que boo fekkoon ne yónniwul ab yonent mu ñëw ci xeet yi wax leen boobaa mën nañu wax ne ñun di yàlla kenn waxuñu woon dara yëguñu dara waaye moo tax yàlla yónni ci mboolem xeet yi yépp ay yonent ba ci yonent bu mujj bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw dajal nag mboolem doomu aadama yépp. li dox ci diggante xisaab sa bopp ci àdduna ak xisaab ci àlaaxira mooy que xisaabu àdduna nit mën naa dabaatal njuumte yi mu defoon. boo xisaabee sa bopp gis ne jëf sàngam ak jëf sàngam kat def naa ko waaye du noona bu boobaa mën ngaa tuub dabaatal waaye xisaab ci àlaaxira moom amatul dabaatal jeex na. kon nag nañu am habitude nañu aadawoo di xisaab suñu bopp toujours bés bu nekk buñ xëyee kërti ba ngoon balaa ñu tëdd nañu xisaab suñu bopp ci bés bi xool lan la ñu def ci lu baax ci bés bi ñu sant ci yàlla lan la ñu ci def nag su noonu ñu tuub ko jégal ko. waaye itam loolu nañ ko def ci semaine bu nekk ci feewu semaine bu nekk dañ ko def ci itam njeexteel weer bu nekk waaye dañ ko def itam ci njeexteel at bu nekk ni ki at mii nga xam ne ñu ngi ciy waaj a génn xam ne tey mooy bés bi ci mujj. kon nañu xisaab suñu bopp seet lu ñu defoon ci lu baax ci at mi ñu sant ci yàlla la cay safaan ñu jégal ko yàlla. alaxira nag bu ñuy xisaab jaam bi ci mboolem cëram yi yépp lañ koy xisaab te lu tam yàlla subhanahu wa taala moo ñu koy wax mu ne wala taqfu ma laysa laka bi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. mu ne bul topp loo xamut yow doomu aadama bi xamal ne dégg ak gis ak xalaat ak li xel bi xol bi di tëkk loolu yépp bés penc dañ leen di xisaab lu nekk ñu laaj la. tànk yi daañu ko laaj fu mu demoon ak lu taxoon mu dem ko loxo yi naka noonu ba mu jeex. kon mbokk yi ci yàlla nañu xisaab suñu bopp balaa mooy mees. mbokk ci yàlla nañu seetlu bés yi jàll weer yi jàll at yi wees ana lan lañ ci dénk. minute bi nga xam ne mu ngi jàll ana lañ ko dénk mu yóbbaale ñu ko. minute bi nga xam ne mu ngi jàll ana lan lañ ci def mu yóbbaale ñu ko ci suñu dund. minute boobu day jàll te dootu des si mukk nag ba péncum yàlla. kon ana lan lañ ci def pour mu yóbbaale te kon minute bu ñëw ñu fexe def ci jëf ju baax fexe ci donte kon tudd yàlla la sax ñu ba defaale ko ci mu yóbbaale ko mu nekk loo xam ne dañu ko fay dencal ëllëg ba nga xam ne bés bañ ci taxaw. yow yàlla ñoo ngi lay ñaan nga santal ñu sa bopp cant gi nga xam ne amul nga santal ñu sa bopp ci mboolem xéewal yi feeñ ak yi nëbbu yoo xam ne defal ñu nga ñu ko ci at mii ñuy génn. yow yàlla ñoo ngi lay ñaan nga jégal ñu bépp bàkkaar boo xam ne def nañ ko ca xamuñu ko wala boog ñàkk xamoo tax wala réer moo tax ñu def ko. yow yàlla nga nangul ñu suñuy julli ak suñuy koor ak suñuy asaka ak suñuy aj
ak mboolem suñu jaamu yàlla yépp yàlla nga nangul ñu ko jëna mu gën a matee wala koy ñaanee nag ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la ñaan yàlla nga defal ñu jàmm ak kóolute ak sécurité ñeel lislaam ak ñeel jullit ñi ci penkook ci xarfu yépp ñoo ngi lay ñaan yow yàlla nga sàmmal ñu suñu réew mi def fi sécurité def fi jàmm def fi naataange lépp lu ñuy ragal yàlla buñ ko gis yàlla buñ dajeeg moom yow yàlla ñoo ngi lay ñaan at mii di dëgmal yàlla nga defal ñu ci ndollant li nga ñu ma ci at mi yàlla nga may ñu lu ëpp lool ci at mii di ñëw ñu ngi la koy ñaan nag yow yàlla ndax yow yaa wax ne la in shakartum la azidannakum bu ngeen ma santee man yàlla ma dolli def kon yow yàlla ñoo ngi lay sant di ñaan at mii di ñëw nga defal ñu ndollant yow yàlla yàlla nga defal ñu at mii ñuy jëma dëgmal di dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin te lépp lu ci ngëneel nga defal ñu ko waaye lépp lu ci safaan nga musal ñu ci ñu ngi lay ñaan itam gudd fan lool ànd ak wér ñoo ngi lay ñaan itam nga barkeel suñuy njaboot barkeel suñuy alal ñoo ngi lay ñaan yow yàlla nga wallu l'islam ak jullit ñi fu ñu mën nekk ci kaw suuf bi hurmati allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima alhamdulillahi alladi yukawwiru layla ala nahar ويكور نهار على ليل أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أما بعد يا عباد الله لقد دار الزمان دورته فأدار معه كل شيء بإذن ربه طوعا وكرها فمضى وانقضى 12 شهرا من حياتنا يا ترى ماذا فعلنا في هذه المدة بنعم التي أسبغها الله سبحانه وتعالى علينا هل أدينا الواجب تجاه ربنا وخالقنا ورازقنا خلال هذه الفترة هل قمنا بما هو الواجب علينا نحو الأمة هل عملنا فيها بما يجلب المصلحة للإنسانية هل كانت صلواتنا كلها على التمام والكمال لله وحده أم كان فيها حظ للنفس والشيطان وماذا عن صيامنا وزكاة أموالنا وصدقاتنا وحجنا ومعاملاتنا مع الناس أسئلة مطروحة ومسؤولية الإجابة عليها منوطة على عاتق كل فرد حسب ما قام به من عمل أيها الإخوة في الله فلنحاسب أنفسنا قبل أن نحاسب كما حث عليه الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه بقوله حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وتزينوا للعرض الأكبر فإنما يخف الحساب يوم القيامة على من حاسب نفسه في الدنيا رواه الترمذي والمحاسبة في الآخرة تكون على أساس حقائق المدونة ومحفوظة تمثل أعمال العبد يخرج الله له منها كتابا منشورا يقرأ العبد ويحاسب نفسه إلى هذا المعنى تشير الآيات التالية حيث يقول تعالى وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا والفرق بين المحاسبة في الدنيا والمحاسبة في الآخرة هو أنها في الدنيا قابلة للتدارك وأما في الآخرة فلا علينا أن نتعود على محاسبة أنفسنا على الدوام في نهاية كل يوم قبل النوم وكل أسبوع وكل شهر وفي نهاية كل عام والمحاسبة في الآخرة تكون على جميع الجوارح لقوله تعالى ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا إذن علينا أن نحاسب أنفسنا هنا في الدنيا قبل فوات الأوان إخوتي في الله ولننظر ما حملت لنا الأيام بمرورها وما احتملت علينا ماذا استودعنا لدقيقة مرت من أعمارنا ولن ترجع
هل أدخلنا ودخرنا فيها ذكر الله وعملا صالحا فيكون زادا مدخرا لنا في آخر الزمان. اللهم لك الحمد فيما لا يحصى من النعم الظاهرة والباطنة التي أسبقتها علينا في العام المنصرم. اللهم اغفر لنا كل ذنب اقترفناه فيما مضى عالمين أو جاهلين. اللهم تقبل صلاتنا، تقبل منا صلاتنا وصيامنا وزكاتنا وحجنا وسائر عباداتنا على التمام والكمال بجاه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم نسألك السلام والأمن والأمان للإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أمن بلدنا السنغال من كل ما نخاف ونحذر. اللهم إنا نسألك المزيد في هذا العام الجديد، وأنت القائل وقولك الحق لئن شكرتم لأزيدنكم. اللهم اجعل لنا خير ما فيه وجنبنا شر ما فيه، وطول أعمارنا مع الصحة والعافية، وبارك أهلنا وذرياتنا وأموالنا. اللهم عونك ونصرك للإسلام والمسلمين في كل مكان بجاه سيد الوجود وعلم الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار عظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخير والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها ولي ونصيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. قوموا إلى صلاتكم مغفورين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waa daayira Ahlul Fathi Ansaaru Din ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen chaîne YouTube.